waaw tey taxaw seetlu la mooy président de la République dem na Tamba conseil ministre décentralisé mais li ci gën a yéeme rek mooy xam naa ne dina leen diggati rek diggee yoo xam ne si diggee yu tooy xepp la te du si def dara mu nekk campagne déguisée nekkaat tamit loo xam ne ba tey day jaxase bopp Sénégalais yi que ni suñu président bi xelam mi ngi ci 3e mandat te Sénégalais yi pare wuñu pour jàppale ko si loolu moom dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax xam ne ñun pare wuñu pour ànd ak suñu président bi si 3e mandat bi mu bëgg a kii waaw. beneen bi si topp mooy dañu mujjee li ñu kii ba mujjee sax dañuy indi muy genre kunkaande lañuy xam ñooñu wax si ñoom di leen may bëy sax ñooñu bañ leen waree tëj waruñu xaar ba ñu def sax ba ñu defee délit moo yàgg bañ leen waree tëj du tey ñu bàyyi ba tey jii nii mu triangé nit ki mais tamit Sénégal yi dañuy yeew waa ji su amoon xam-xam bu yokkee jël xaalis da soppi ko daf ko multiplier ko kon nee du taxaw si télé bi naan mën naa xar géej wala damay gisaane wala damay nangam kon day dem dajal ay xaalisam yokkal ko bopp riche yow nag nga wayri sa wayri jox ñu jënk la xaalis jàmbur nga joxe ko waaw. beneen bi stop muy rapport Cour des comptes yi rek waaw boo léegi ñoom luñ ko layalee ñëpp xam nañu du mujj fenn ñun Sénégalais yi xam nañ du mujj fenn mais teewul nañ taxaw wax ci taxaw génne ci àddu ci taxaw kii bi. beneen bi stop muy Sonko wootee na concert casserole wàllu fëggum bool yi ku nekk am nga lu nit ñi am nañu leen neex si réew ñi am nañu leen naqari ku nekk nooy manifesté woo rek en tout cas la lu ci mën di am nañu respecté Sénégalais yi respecté réew mi respecté ñëpp def ko sa xam ni duñ ci lor kenn mu nekkoon seen taxaw seetlu am mbégte bu baax jërë ngeen jëf.